mbokk yi ba léegi rek ñoo ngi si njabootu Serigne Saliou gi waaye ñoo ngi si njabootu sëñ Cheikh mu Serigne Saliou ginnaaw bi jógee ko sëñ Jili Mbacke ñëw ko sëñ Abdoul Khadim moom Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ñëwaat nañ fii Touba Ndiarème seet si kenn si njabootu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ñu wax Serigne Abo Mbacke mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moom la ñëw ngir ziare ko waaye ngir yoru màggal gi ñu xool nan lay màggalee ak taalibe yi waaw xam naa lu mu leen bàyyi rek ñu topp image yi incha allah.
dalal nga xel dolli nga nu baax ak alal loo digle yàlla na nu gënal amam bu ñàkk dul tegu loo bëgg nag nu di ko def nanga nu may nu di ko def te loo bañit bu nu ko def musal nu yow ci jige ko lu dul sa mbég bu nu ko man bu nu ko def sàmm nu nun jëmee li mbég faw ci nun saxal na ci yëkkatiku hamdi wa sukri liman kulli bihi sarab lahoridan don so tin hinda sarsara hamdi wa sukri liman kulli bihi sarab lahoridan don so tin hinda sarsara مصغاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من الأرض أنه فيه حجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا